Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaalahoo dañoo bëgg a jàngal yéene ci sunuy jëf ak sunuy wax ko waral mooy sunu borom daa bàyyiwul dara waaye jaam bi mooy bàyyi dara lépp looy wax wala nga di ko def la nga ca fas rek la la yàlla sunu borom subhanahu wa taala di defal moom it la lay fay saa soo dul bàyyi xel sunu borom ci say wax ak say jëf nag sa lépp bu doonul ak neen du ko sori wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaalahoo mas naa tomb ñetti tomb teg baaraamam ca tomb ba ca digg ba ni nit kii di dàq adduna mi ci kanam dee mi ngi nii ci ginnaawam di ko dàq te adduna mii muy dàq danaan mes dee mi ci ginnaawam ni ko nuus siiw na nuus mooy jàpp bu dëgër waxtu wu ne ak dundam day wàññiku te mu mel ni lu ko dul xam adduna itam li ngay wut boo ko amee moo lay xemmeem loola neen wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaara lahoo nee na li ñuy jàng ci téere yi lépp daje na ci worma ñett la worma sa digg ak sa boroom worma sa digg ak sa bopp worma sa digg ak say moroom. sa digg ak sa boroom lii worma ji mooy toppi ndigalam bàyyi tereem santub dogalam. sa digg ak sa bopp lii worma ji mooy looy bañ ñu di la ko nettalil bu ko def boo wuutee ak boo wéttali ko. sa digg ak sa moroom lii worma ji mooy loo bëggul ku la ko def bu ko def kenn te ku la ko def nga jéggal ko siiw na. lii mooy waxtaan wi dajale lépp koo gis ci gàttal mu am lu muy jàmbat loolee muy jàmbat bu ko xoolee fii gis saafaraam wallahu aalam. ñëw ci fanweer bi juróom benn Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaara lahoo mas naa teg loxoom ci mbaggum Sëriñ Maxtaar Bintaloo ni ko bu ma leen wanee gannaaw mbaa du ngeen jaamu ay xeram mu ni ko Mbàkke kenn du la xam di jaamu ay xeram ñetti yoon. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaara lahoo ni ko bu ma leen wanaa gannaaw xam ngeen luy jaamu xeram mu ni ko xanaa nga leeral ñu ko. sëriñ bi ni ko bu ma leen wanee gannaaw ku sant sama sant wi wala kuy daraja woo sama daraja bu ngeen ko gisee tàggalikoog mbaxanaa ki dàll raam jox ko seen hadiya kookee bu dee ndigali yàlla yi du ko jëfe tere yàlla yi du ko bàyyi yéen a ngay jaamu xeram te kuy jaamu xeram xam nga fu la sunu borom di booleeg xeram ba jëme mooy safaanub àjjana kon bu ma leen wanee gannaaw bu leen jaamu xeram siiw na. daa mel ni joxe hadiya ak màgga nit sëriñ bi daa bëgg ñu koy def ngir yàlla sunu borom te koy bañ a takk ci nit ki loolu itam mooy tax kenn duñu nax kenn fi mu ne nit ki ni mu war a sàmmee boppam ni la wala góorlu bay sàmm kaneen léeg-léeg mu wóor la ni kii boo ko joxee alal da koy moye yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon boo yëkkatee alal jox ko ba day mel ni da nga koy dimbale ci ak mooy naka noonu day mel ni boo koy màggal da nga koy soññ ci taqoolam nekk safaanu kuy jaamu yàlla sunu borom wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaaloo am na bis ca Ceyeen Jolof mu teg loxoom bu tedd ba fi suuf si ni ndaxam moos li dale fii ci Jolof ba fa gën a sori ca Saalum ñu bëgg lu baax ñi ngi ni gàññi lu baax te leen ticc ñetti yoon la ko wax. xam ngeen lu tax ñu ni ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ni lu baax dani duma ànd ak lu bon itam ni duma ànd ak lu baax sunu borom mi leen bind itam ni duma leen boole doomu aadama moom jug fas yéenee jaxase lu baax ak lu bon. xam ngeen lu baax ak lu bon nu mu mela ñu ni ko déedéet Mbàkke mu ni mi ngi mel ni nga wut sa ngunu mooy kaaf rabb ko ba mu fatt nga wut say muusi siiru dugal ca ba mu fees dell nga karkari ba am sa ginaar dugal ko fa ni da nga koy yar ndaxam moos boo ubbee muus yu ni jaww nga fay fekk ak i donc ni muus yi def ganaar gi ni la jëf yu bon yi di def jëf ju baax kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon. xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu de mela ñu ni ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ni mi ngi mel ni ku ñuy coow ci bëri ay yére saa su summee ay yéreem sànni ca taal ba fu muy mujje ci rafle rek. xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mela sëriñ bi ni
mi ngi mel ni ku am ngéddam denc ci ay bukkeem ba mu fees mu kër ba am ab gàttam ni da koy yar ndaxam moos bu ubbee bukk yu ni jaww yu bari la fay fekk ak gàtt yu ñu rey nu bukki bi di def gàtt yi ni la jëf yu bon di def jëf yu baax yi kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon xam ngeen lan mooy ngéddile ñu ni ko déedéet sëriñ bi ni mooy xol bi xam ngeen lan mooy bukki yee ñu ni ko déedéet mu ni mooy jëf yu bon yi ngeen di def xam ngeen lan mooy gàtt yee ñu ni ko déedéet Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo ni mooy jëf yu rafet yi ngeen di wuta def bu ngeen bëggee ay gàtt na ngeen rey seeni bukki yi nag li ñuy bari génn jaasi tuub ju dëggu mën na leen a faagaagal bu ngeen reyee seeni bukki nag ba benn bukki nekkatu fi gàtt yi moom fu ñu fore lekke fa naane fa dong lañu bëgg siiw na loolu sëriñ bi wax boo ko seetloo da nga xam ni ci daw jëf yu bon yi ci la ñuy rawante koo gis muy farlu ci jëf yu baax yi te du bàyyi jëf yu bon yi daanaka day sonal boppam ci ni mu leere ci biir waxi sëriñ bi loolu itam teewul ñu war di farlu ci jëf lu baax doonte dañuy mooy yàlla itam ndax sunu boroom nee na innal xasanaati yushibna sayyi'aat lu baax day far lu bon waaye bu fekkee loo def ci lu baax ñu fare ko lu bon looy am wala iyaasu billahi wallahu alam am na bis Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo woo mbooloo mi ba ñu ñëw mu ni leen tuubi leen te dem jaamu ji yàlla sunu boroom ba muy ñetti yoon daal di ubbuwaat bu waxtu wa delsee ci ëllëg sa mu ubbi ni leen kaay leen ma firil leen seen baati démb ya li tax ma ni leen tuubi leen mooy bisa ngi ñëw muy yowmal xiyaam da ngay gis nit muy daw di daw ba malaayka taxaw fi kanamam ni ko diw looy daw tee ngaa taxaw mu ni ko dama gis ci sama kanam lu raglu lu xesew te lu ma daw bëgg koo sori mu gën maa jige malaayika man ni ko kon baye boo taxaw ndax loolu mooy jëf janga daan jëf ba nga nekkee adduna la leen mënoon a teqale mooy tuub te fii du bërëbub tuub yéen a bokk fu ngeen jëm muy safaanub aljana tuubi leen bale leena looloo dal li tax ma ni leen jaamu ji leen yàlla mooy bisa ngi ñëw boo xam ni da nga gis nit muy daw di daw ba malaayka taxaw fi kanamam ni ko diw looy daw te ngaa taxaw mu ni ko dama gis kër yu rafet yu taaru yu xeeñ lu neex te lu ma gën a daw ngir bëgg koo jige mu gën maa sori malaayika ma ni ko kon baya boo taxaw kër yee mooy lañuy fayee ña doon jaamu yàlla ci àdduna ba nga nekk àdduna nga ca mënoon a am la ca mënoon a may mooy jaamu yàlla fii nag du bërëbub jaamu yàlla baya boo nga taxaw ndax feedu sa kër kon jaamu ji leen yàlla bale leen looloo dal siiw na sëriñ bi daa bëgg ñu xam ni sunu boroom daa xas atte ni jaamu yàlla mooy yóbbu nit àjjana mooy yàlla mooy yóbbu nit sawara moom it fasu ko yéenee tebbi nee na itam ku koy fas yéenee tebbi dana sonn taiba man arada an yanxudama abramuhu man dayfuhu lam yudama nañu farlu ci ñaar yi mu ñuy digal te mooy tuub ak jaamu yàlla sunu borom képp ku génn àdduna ba gis doolee tuub ak def lu baax doo bëgg lu dul ñëwaat àdduna ba sax ci ñaar yooyu nañu moytu lu bon sunu kem kàttan te xam ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo li muy wax lépp waxeenu ko yu gis la wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo am na bis mu woo Seex si ni leen taalibe yi juru leen jëndu leen jàpp leen ci tooli xare duñu seeni jaam taalibe yi ay sàmm rekk ngeen ab sàmm nag bu xëyee di sàmm dees na ko bindal ñaari raa bu mu réer bu mu ruur ku fexe ba say taalibe réeruñu ruuruñu yawmal xiyaam ci santante ngeen di mujj waaye ku sàggan ba say taalibe réer wala ñu ruur yawmal xiyaam ci jàppante téere baat ngeen di mujj siiw na moo tax sëriñ bi ak taalibe bi ku nekk war nay seet la ko war ci moroomam mu di ko def
sëriñ bi digle lu baax tere lu bon ginnaaw bu ja saxee moo ko war taalibe bi lu ñu ko digal mu daal di koy def lu ñu ko tere mu daal di koy bàyyi moo ko war wallahu a'lam. ñu ñëw ci bu ñeen fukkeel bi xaaj bu njëkk bi jeex. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na bu ngeen xamoon fa ma jëlee sama xasida yi da ngeen ko fonk wuutewul ak may dagg samay cër di leen ko jox. siiw na am na itam ay nettali yuy feeñal kafe mooy deretam lu mel nii boo ko déggee li nga ci tegtaloo mooy sëriñ bi xaadalawoo la maxtaaloo day seet loo xam ni bu ko waxee ci màggal yow mi koy dégg mu wóor la ni loolu màgg na muy waxe foofa ngir nga mën a màggal li mu bëgg nga màggal ko ak ngir nga mën a dégg li muy wax dëgg-dëgg fi mu ne bu ñu waxoon lii mooy kawaruk Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo xel du xalaat di ko teg fi suuf wala nga koy def nenn naka noonu la mbindam mii ñuy jàng wallahu a'lam. yal na ko Sëriñ Tuubaa nangu foofu la téere bi yam di jataayu texe xaaj bu njëkk bi di ñeen fukki waxtaan yal na ko sëriñ bi nangu. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin